This is something special for you. Zulu Nation, Zulu Nation, Zulu Nation, Zulu Nation, Zulu Nation, Zulu Nation, Zulu Nation. tey yéen a ngi seen émission Zulu Nation with ya Hamboy Jek Jam booy kaay jox ma gel bi bon comme mesure de sécurité gars yi nee nañ il faut ñu jël ay gel yoo xam ne c'est alcoolique yoo xam ne day rey ay microbes xam nga préparé pour lépp loo xam ne ay microbes la loo xam ne day indi jàngoro bi ñu mën ci fagaru donc comme génn ñu demuñu fenn dañu toog ici à Thiaroye donc dañ doon génn di doxantu ci biir koñ bi rek romb benn garage mécanique gis leen ñuy liggéey ñu xaar ñu dugg foofu xam gars yi nan la ñuy liggéey est-ce que respecté nañ confinement bi wala nu mu demee. mesures sécuritaires yi pour aar sa bopp yow noo koy dundee est-ce que xam nga yan mesures lañ teg ne pour nga aaru ci feebar bi lan ngay def. waaw maanaam affaire yi ñuy raxasoo daal man ñu ngi sama kër maa ak moom maa ak samay masque di ko takk lépp loo xam ne ñu ngi koy wax daal pour nga xam ne nañ ko moytu pour feebar bi ñun ñu ngi koy def 20 heures tamit fu mu jot mi ñu fekk mi ngi suñu biir kër ñu tëdd. feebar bi day loo xamante ne nii comme ci jege ñi lay wàllee wala ay affaire sëqat ak yooyu ah ñun fii dañuy xaw a isolé wu bu ko defee ñi nekk fii ñi nekk fële. heure couvre-feu bi tamitam ñu doon ñaan rek bu fekkee mënoon nañ ko yóbbu ba 22 heures ba nga xamante ne ni ouvrier yi bu ñu wàccee dinañ mën a egg seen kër balaa heure boobu tamit dina gën a baax. waaw donc balaa ñuy sori. dañuy dem ci suñu benn rubrique muy rubrique découverte dellu si waat ci. émission bi ak benn boy boo xam ne franchement il est pétri de talent nekk un handicapé nga xam ne dafa tëdd ci kaw lalam tëdd ci kaw puus-puusam tëdd cela veut dire mënul déplacé wu comme gars yi ni ñuy déplacé woo mu tudd Alé dëkk ba Yëmbal dañuy dem ak moom découverte dellu si waat. This is something special for you. Alé na nga def. maa ngi fi maa ngi am jàmm bu baax. xam naa war na leen jaaxal nag parce que dañuy melokaanu Alé gars yi dañuy foog ne peut-être soo nekkee handicapé rek waroo am métier mais Alé sa métier tey artiste nga ci évoluer ñu gis ne yaa ngi ciy bay sawar. waaw comme ni ma koy waxee chaque jour rek am naa ne nit moom noo mën a mel bu mu tax nga découragé jël say loxo couragé rek waaw ndax nee naa li ma daal borom bee ma ko sas kon damay xàcc di dóorandoo di làmbali sama fas. léegi moo bëgg a xam Alé sa inspiration fan la lay dikkee da ngay def ay répétition wala da ngay xëy dem studio wala enregistrement yi nan lay demee fa. non man moom du ma bind rap nee naa bu ma naree bind rap bàyyi li may def ndax xam nga tey ay bind dalay tardé dalay yeexal ndax xam nga nit tey loo yeexal sa liggéey wala ma lay tardé la loolu baaxul waaw. bu bëggoon xam Alé lan moo la dugal ci rap. dina dugal ci rap waaw dina dugal ci rap maa ngi gis gars yi di liggéey di am xaalis man maa liggéey amuma xaalis man maa liggéey léegi am naa sama làmmiñ léegi sama làmmiñ laa utiliser pour mën a am dara keneen samay waajur man ci tamit di jënd samay soxla loolu moom dugal ci rap. léegi ma bëggoon xam actuellement Alé fan la toll ndax da nga génnee single la wala projet album la wala mixtape la wala actuellement ci fan nga toll quoi ci musique bi. waaw dañoo def album nag. album waaw dañoo génn album nit ak garabam ñu ngi génn le 6 décembre bi passé 2019. waaw 2019. mu nekk production ban label. Jéegiraay studio. ah cela veut dire que Alé Jéegiraay la signé quoi. non maanaam waaw falaa wala yow yaa ñëw fay Jéegiraay ñu defal la album bi wala Jéegiraay ñoom ñoo la signé def sa album enregistrement duplication mettre ko sur marché bi quoi. non dama fay nag maanaam nekkul man maa ko fay mais xam nga tey Fadim am na ku baax waaw maa ngi siyaar bu baax a baax DG Noa Badji DG Rabi FM moom moo jël non DG Rabi FM Noa Badji
Ah yeah, non radio. waaw waaw DG Rail FM. Ah yeah, oui je comprends dama foogoon ne Jéggi Rail FM ngay wax quoi. non non Rail bi wax Rail FM. wax nga dëgg rajo seen DG bi. rajo bi ok kooku ma fay album bi ma jël engagement bi. c'est vrai. ok man a dem. waaw ñu gis ne Ali du dafa nekk loolu moo gën a tax sax ñu déplacé wu ñëw parce que ku ko gis seetaan ko ci télé bi franchement am na ñoo xam ne tolluñu fi mu toll te dañuy taxaw ci mbedd mi di yalwaan ñëw nga ne bon en tant que artiste en tant que handicapé damay am métier nekk benn artiste di demal sama bopp franchement loolu nekk li nga xam ne moom moo ñu impressionné ba tax tey ñu déplacé wu ñëw fi ñëw seet la Ali ci sa album ban vidéo nga ñuy jox ñu seetaan ko après ñu dellu si wax ci waxtaan bi. Mama Lova. donc dégg ngeen ko Mama Lova loolu mooy wane ne am na cofeel bu baax ci yaayam ba tax mu def benn son tuddee ko Mama Lova donc dañuy dem seetaan Mama Lova ñu dellu si wax ci seen rubrique découverte ak Ale. yaay doy gàcce ngalaama sama yaay nga gis sa doom ni joxe xaaj bu guddi nga jug di dab bànneexam su ma meree sa xol dafay jug ba ne ko mën a wax maa laan taxal bu dee bëccëg suba ngoon nga gis sa doom su fekkee yàlla sunna Muhammad mu judd mel na la neex mu sa xaax ñaaw mu sa xaax dafa ñaaw maa tax nga jaay sa oot nga dëgg su la yaram doom yóbbu la màkk mën laa fay xanaa damay jéem aw ma sat fay gis naa li ngay def ci kër baay li naa di ngay nday ma ma ne añu doom waaye tamit añ ba sóot yaay dégg naa sa jën bu metti woon na lool waaye tey doom di ma ñëw feral say rangooñ lii ma daa wax naan kër du tëb dem jël bët ma mel xat si sa xoli noonu lii ma daa wax naan dara de ju liggéey bu ko yenn fande di nga xam ne sa jël seen xarit mu yenn fande di événement jotee nga jëndal say doom ay yére ñu sol see daal metti nii ñëpp di sàngoon seen baaj bi yow du jàng julli dem daanu sa doole su ma feebaree yaa ngi ne yóbbu ba sóor di ma togoon rii di ma jox ba ma sóor dañu ne taral la ñoom ba ko jóor daa doon wàcc say doom ñetti at ba ñetti at di la muñ ngir bañ a xiir ngir bañ a maat ngir bañ a rafle papa xiir duñu mar ñu rafle wu ñu ndax Quran dara manqué wul li islam santaane tegoo sa loxo benn yoon su ma feebaree nga jënd ordonnance la bàyyi li ngay ndey la waaye barke bàyyi la papa bu ma sañoon lu nekk sa xel suba ba ngoon ma defal la ko baay bi ma sañoon yéen dara màkka nga siyaare ji béy ci laay waa jàmm bëgg yàlla dogalam papa maa ngi jégalu su ma sañoon mel ni samay morom ba lépp looy joxe daanu dagg ko papa sama ama mara ci doom kon nga gën a metti waaye sant rek ñaanal la sa fiis yéen mi jëm ba ñu am benn tarxiis yéene ñaaka tax mënu ma ko yéene gis naa ne nga def ci moom su ma ko wax suba ba ngoon mënu ma ko jeexal dina yaa ngi koy jekk bi daal day seexal coono bi ngay def ci man laa bëgg a jeexal maman ma ene éternel yaa bëgg dafa fi del su ma feebaree dootoo nelaw gën naa ne doo mënu laa fay ma tax ma jëwa yii di la ko way maman si je pouvais acheter la vie je le ferais pour que tu auras une vie éternelle car grâce à toi ma vie a un sens mën nga may bëmax wala nga may xamax mën nga may daw buñ tegee bal añ bi wala bu reet bi nga may beex naa ma duma bokk ak yow waaye xam nga ni yàlla ma wàcc sa kaw gis nga asamaan la suuf li muy sori sori sama mbëggee ci yow moo ko gën a sori maman I'm sorry yaay xar yaa jële way bi yaa ko moom aji saak mbay katari maa jëkkër may fekk bi yaay sax ci xolam jële way bi yaa ko moom Ale
vidéo bi Mama Lova nice na trop donc ñu bëgg a xam Mama Lova lan moo la yëngal lan moo la inspiré parce que ay thème ci ay son yi du réflexe lu ñuy préparé la quoi. waaw Mama Lova. waaw daal tombé tamit aussi xam nga man dama bëgg sama yaay. kon ni ma koy xeere chaque jour. waaw dama bëgg sama yaay ba bëgg ni ma ko bëggee. waaw dama kaa bëgg ba bëgg ni ma ko bëggee. waaw kay maa lay demee. mais ma gis tamit sama yaay dañuy daj ci ma coono yi ñuy daj ci ma ndax xam nga tey juddoom handicap yombul. ndax tey dina dégg lu ne. waaw te dina gis tamit lu ne. te dina daj ay coono yu ne. waaw loolu moo gën a tax na am ambition pour way sama yaay. mais vidéo bi kan moo ko réalisé. One Phase. léegi ñu bëggoon xam tey depuis album bi ba mu génnee ba léegi est-ce que yaa ngi def ay événement ak tey nii ñu la fekkee est-ce que yow da ngay dem sur scène da ngay jouer sur scène wala da ngay def album bi rek toog générer côté vente quoi. waaw album bi mu génnee def nañ benn événement. mu ànd ak album bi quoi. waaw def benn dîner gala. waaw aussi tamit dîner gala boobu yàlla jàppale na ci mu fees réussir album bi tamit presque jeex na waaye saa dañuy defaraat waaw noonu demee. franchement gis ngeen ko mu nekk lu am solo parce que Ali fu mu toll nii mënoon na def comme yeneen i moroomu handicapé tey mu nga ne yow yaa tabb sa bopp lan président handicapé yi. waaw ambassadeur handicapé ambassadeur kenn gënu maa doon ambassadeur ndax imagine tey koo xam ni mënalul boppam dara. c'est ça foo ko fekk day tëdd yoo ba koy maat su ma ko dàqalul yoo boobu du dee. kooku lànk toog daan di yelwaan du tàllal loxo day toog surtout dóoriwaat dañu tëdd xaar sababu la ñaan ci yàlla mu ñu yaakaar te xam ni ku liggéey jariñu bu weer dee rek nga fayeeku waaw bu dul woon ñuy takkal ñuy bari duñ fayeeku. sa dernier mot ci suñu émission Zulu Nation suñu la doon laaj. waaw lan ngay wax ak téléspectateur Zulu Nation bi lay seetaan sur la RTS2 lan nga leen di wax. waaw kon ni nga wax sànq rek am naa ay projet yu màgg yu ponkal mais xam nga tey am na yenn moyen ni mais nag ku ma ci jàppale projet yu ma exploité ko waaw aussi tamit di wax naan waa Sénégal naqar ak tiis bi ñëw ci waa Sénégal muy lan coronavirus waaw aussi tamit di wax nit ñi nañu set waaw nañu set ndax tamit Sénégal bi ma ni Sénégal kese sax àdduna laay wax instant àdduna bi yëpp benn ennemi lañ am muy lan coronavirus kon di wax na ñëpp set. man la aale su ma rabee yàlla mi daw xol yi tooy nit ñi yenn seen loxo di cooy soo mën a dox kenn doo faale sama xarit di si nekk ci mbedd mi di waxtaan dama bëgg génn waaye dama mën a génn nit ñi xëy sa teel wàcc ma si man kese ma ni ci ndung ci digg dëkk bi xale yenn seen i saak di jàngi suma sañoon na ni ñoom suñ jàngee ma jàngi suñ wàccee ma wàcc na nga def ci tali bi di yalwaan nit ñi di la tànqamlu Sénégal dañoo war a comprendre suñu amoon nañ jàpp nañ si ne di yalwaan da ngay gis nit mu lay xool ba seeram dafay daw muy góor ni jigéen suñu bëgg borom kër da leen di jafe. sëñ Diagne. waaw Diouf. lii kese moo ñu fi indi woon. pour ñu ñaan soxna. war a door laa ñu noonu. 350 millions. ak góor gi. Diouf lii jarul ñu koy xeex ndax lii lañ doon ñaan yàlla. ba ko yàlla sottalee. alhamdulilah. alhamdulilah. lenn li nag moo fi des. muy mbirum jigéen ñi. mbirum jigéen ñi. ñu jébbal leen ko ñoom xam nañ ci lan lañ ci war a def. wàll la ñun moom jàkka gi des na xam. dañuy dégg waaw. ah Ndiaye dina neex na lool sant yàlla waaye Ndiaye ana kii ñaanal jabar. góor a. bisimilah. Ndiaye kii ñaanal jabar ñii yabuñu ma Ndiaye yow yaa ma yab. borom kër da leen di jafe nga
bañ suñ dangay soxna da leen jafe ndax parents yi ñoom ñoo naan sama may sama doom handicapé moom mi ci société bi la bokk jox ko li mu moom mi bu sañoon laa ko du ko dal bu doonan kàttanam nit ñi dañoo war a delluwaat seen xëy ci yàlla te xam ne ko di nax seen saay xaddi mawti ba xam di ñoon dund di la ñoon dee ginnaaw rasulillah yi moo xëy ni mees dañoo war a xam ne kenn si dees yàlla rëbb bi moo bindee doomu aadama lu ko neex su fekkoon doomu aadama ay dund boppam kon ni ñu neex la ñu mel man la aale ni ma daal nekk li wàlle ndax yàlla ma ci boole soo ma fekk damay tëdd ñàkk kattan bu ma toggee mel ni ko loos ba àdduna daf maa soos dëkk bi suy riir ma tëdd souffrir dañ sànni xool samay cër sama yaram daw sama xol tooy nit ñi ni seen loxo di jooy soo ma fekk bàyyi ma sama ngor di ma ndax sama gaay dañ ma aar waaxul ndax lan am ay tànk bis day jëm nga xëy banque nit ñi xëy liggéey di wàccal seen xaalis yow nga nekk ci mbedd mi di yalwaan nit ñi di la sara te doo ko sañ a bañ maa ngi nii kañ jox ma respect ndax li ma nekk handicapé naa ko nuñ ba xëy dee te xam ne àdduna nii la tëddee moom mi ci société bi la bokk jox ko li mu moom mi bu sañoon laa ko du ko dal bu doonan kàttanam monsieur le président naa la wax naan la nga jàppale ñun handicapé yi ndax ci société dinañ bokk nga jàppale ñun ñi nga xamante ne ñooy say mbokk ndax ci Sénégal lañ bokk Pape Diouf ginnaaw yaa ambassadeur handicapé yi naa la wax naan la nga jàppale ñun ñi nga xamante ne ñooy say mbokk ndax ci Sénégal lañ bokk way wi nakay may daaw Mbuub Maalum Fall nakay may Jibril Takrikin di ka may Keleba Do di ka may Daawa Ndaw Mbuub di ka may Yaa Asu Jom Ñang di ka may Ami Seck di ka may Yaa Kodu Ñang di ka may Jeewo Maam Dégga Mbuub Baay Mbay Pap Mbay Mbuub sama papa nakay may Maajuja Mbuub di ka may Sangone Samb Modou Sarr Serigne Gueye di ka may Ousmane Peul nakay may Sita Boy di ka may trompeur di ka may képp kuy bëggee aale waa équipe aale Mbuub di ka may def dara studio Gaston nakay may Tara Nguer di ka may Tonton Ibra Diop di ka may Siré Seras di ka may Tago Jazz Fatou Mara jox ko li mu moom mi bu sañoon laa ko du ko dal bu doonan kàttanam ba léegi yéen a ngi seen émission Zulu Nation with Ya Hamboy Jek Jam comme confinement lañ nekk ñu ne donc du ñu déplacé wu du ñu def dara dañuy toog fi nga xam ne foofu lañ dëkk pour def suñu émission parce que dañoo yàgg a génn donc dañ jóge ci benn rubrique muy rubrique découverte ak Ale bi nga xam ne c'est un handicapé gis ngeen ko dafa tëdd et puis c'est un artiste pétri de talent mu joxe benn message boo xam ne message bu fort la parce que ñu ngi nekk ci période boo xam ne période confinement la parce que dafa am benn mbas bu nekk ci biir dëkk bi muy coronavirus donc ba léegi dañ leen di rappeler waat wan leen ne Sénégal ëppalewul dara techniquement médicalement côté hôpitaux côté doole ci yeneen tubaab yi te gis ngeen feebar bi nu muy reyee ci dëkk yi dañuy rangale ay néew te ñaanuñu yàlla loolu ñëw ba Sénégal comme loolu egseegul nag Sénégal daf ci teel a jóg population bi tamit commencé jël mesure sécuritaire yi nga xam ne moom la état bi di teg moom mooy sooy dugg sa kër raxasul ak saabu booy tisooli
franchement jëlal mouchoir nga tichooli soo paree nga boole ko dugal ko ci biir poubelle bi sooy éviter ay nuyu ay duggante teg ci nag li gën a xam ne moom la nit ñi gën a soxla mooy nit ñi ñëpp nañuy yem seen biir kër yi école yi xale yi jàngatuñu nañu éviter xale yi nekk ci mbedd bi di football ku nekk toog sa biir kër donc balaa ñuy sori gis ngeen sama ginnaaw fii Caaroy la soo xoolee ci ginnaaw moom mooy teen bi gis ngeen horaire yi ni ñu taxawee loolu mooy wane ne donc horaire yi nga xam ne ñoo doon daw diggante dëkk ak dëkk yooyu yëpp arrêté nañ leen donc balaa ñuy sori dañuy demaat ci beneen rubrique muy rubrique background et puis dellu si waat parce que émission bi tey 100% coronavirus la yes. This is something special for you. suñu rubrique background dañuy dugg ci Zulu Nation parce que kii di Zulu Nation wax African Bambata Grand Master Flash oui Kool tout ça ñoom Kool Herc gars yi nga xam ne dañuy jouer un rôle primordial ci hip hop tey suñ ko structuré mën nañ ne ñoom la tey ban leçon du jour nga ñu mën a wax ci Zulu Nation loo xam ne booy bëri yu xamul Zulu Nation dinañ ko mën a jànge ci yow quoi waaw la Zulu Nation ñoom dañu xool benn instant bi affaire yi demee ba jaxasoo ñii di xeex parce que vraie ségrégation raciale moo amoon jamono boobu États-Unis ñii di ko xeex ak ci culture non ci politique ku mel ni ñii ci religion ku mel ni Malcolm X ay Martin Luther King ci chrétiens yi ñi am ay mouvement yu créé les ak ay Black Panther donc ñoom ñun nañu créer culture boo xam ne tamit bokkul ak culture bi tubaab bi am boo xam ne ñun ñoo koy créer mu nekk suñu propre culture ñu xeexeexoo ségrégation boobu noonu. non plié yëpp ça existait mais dajale woowul woon donc ñoom dañ ko dajale mu nekk culture ñuy wax hip hop la culture hip hop maintenant ñu dëxëñ ci lu bëri ci biir pour xeex vraiment seen combat c'était la même combat bi Malcolm X amoon wala Martin Luther King wala ñeneen ñi Black Panther yi xeex système bi nga xam ni dafa tegoon noir yi ci benn côté boo xam ni vraiment doon côté bu rafet quoi te ñoom ñu war a jóge ci nekk ñu du waroon a am égalité comme ni tubaab bi di yëge boppam ñoom ñu yëge seen bopp noonu ci fi ñu dëkk donc ci biir loolu mais tu sais que Public Enemy comme benn exemple rek nit tubaab yi daan waxee dans les bus parti bi noir yi fi dugg wala bus yi pour noir yi bus yi noir ñoom après ils ont dit pour répliquer suñu concert tamit tubaab du fa dugg te xam nga dañu dañ kumpa donc ça a créé rapidement benn affaire boo xam ne hip hop bi commencé di am doole quoi parce que bëggoon nañu xam lu xew ci biir loolu seen biir concert yi quoi et c'était mooy li ma wax toujours benn genre mafia la pour contrecarrer affaire bi donc graphe bi les artistes peintres wala ñeneen ñi nga xam ne dañu amoon kii duñu dugg ci yenn musées yi pour exposer ils ont dit ils vont faire ça dans la rue et en faisant les tags et les graphes ils mettaient des codes day moo tax nga gis ñu déformer lettres yi noonu nga ñu déformer c'était parce que ku nekkul ci culture bi doo ko mën a déchiffrer doo ko mën a lire donc c'était pour faire passer des messages donc la Zulu nag ñëw fekk loolu yëpp mu dajale ko def créer culture bi ñu existé fu bëri fi bi am na du États-Unis kese existé nañu Belgique France un peu partout dañ fa existé te la Zulu dafa mel ni ñu ni CNG peut-être Sénégal nag amu fi et mooy parce que la Zulu après chaque année ñoom li ñuy wax bu ñuy kii si yeneen dëkk yi ñoom ñooy organiser ba ci battle yi meilleur danseur bi meilleur DJ bi meilleur beatbox sax dañuy xam kan mooy le meilleur yooyu Zulu bi moo koy organiser pour mu plier yooyu discipline yooyu tamit di dund parce que fii boo xoolee tey léegi alhamdulilah am nañu battle dance am nañu battle DJ am nañu flow up concours hip hop bi mais beatbox amaguñu am na yu des yu ñëwagul donc il faut que nag peut-être mën na bañ a nekk Zulu bi mais autour ñoo xam ni nekkuñu ci ay hip-hopeurs sax mën nañu créer lu mel noonu loo xam ni mooy valoriser vraiment liggéeyu artistes yi
parce que mooy li wax rek nit ku nekk li ngay liggéey bu dee da nga cee def lu bëri war nga benn instant ñu ne la waaw góor donc mooy prix yi ñuy joxe si ay awards ak yooyu yëpp dañ koy saluer c'est bien parce que ça motive les artistes pour que ñu gën a dépasser wu parce que hip hop moom néew la nga def li nga mën jéem a la xool li ci yokku li nga xam ne mënoo nga jéem ko loolu la ñu hip hop jàngal ko. yéen seen émission Zulu Nation with Ya Hamboy Jek Jam xam nga rek tey suñu émission 100% Zulu Nation 100% Corona la Corona tey moom lépp lu ñuy wax news yeeg yëpp Corona gis ngeen ko bu ñu jógee ci Matador l'incontournable Matador bi nga xam ne c'est un sage moom mooy le président fondateur de Africulture urbaine dégg ngeen lu mu wax ak projet muy waajal donc dañ koy teg foofu suñu baaraam dellu si waat suñu émission Zulu Nation tey ñuy joxe ay mesures sanitaires yoo xam ne franchement nit ñi population bi dañ ko war a respecter surtout couvre-feu bi donc couvre-feu bi franchement je lance un appel à la population sénégalaise surtout la jeunesse parce que suñu papa yeeg suñu yaay ñu ngi ci kër yi ñoom confiné nañ mais jeunes yi nga xam ne ñoom ñooy dox ci mbedd mi ba tax policiers yi di dajeek ñoom di leen xam defal bagage franchement message bi joxe nañ ko 20h nañu def le tout ba bu mu ñu fekk ci mbedd mi quoi parce que tamit ay kilifa lañ war nañu toog ñuy dàqante ci mbedd mi parce que lii ñuy def nii couvre-feu soo ko déggee rek xamal ne état de guerre lañ oui état de guerre lañ nekk te état de guerre nag bii ñuy wax bokkul ak guerre jël ay fetal de bii ñuy wax guerre la ñun ak virus corona Covid 19 du soldat bu ndaw ku mu mbëkkanteel dalay faat donc baax na ñu bàyyi ci xel donc dañuy teg suñu baaraam boobu dem ci suñu beneen rubrique muy rubrique Brand News yes with my homeboy Pac Mayetic. This is something special for you. Salut les inconditionnels de Brand New Zulu Nation. ginnaaw bi feebar bii ñu naan Covid 19 duggee suñu biir réew gis na ne artistes yu bëri dañoo annulé seen sortie projet ak seeni événement comme ku ci mel ne Purpose As The Best Bril Fight For Samba Peuzzi One Lyrical ak yeneeni artistes si jamono jii dañoo seetlu ne artistes yu bëri ñu ngi def ay collaboration pour sensibiliser askan wi ci feebar bii ñu naan coronavirus comme ñu ci mel ne waa mouvement Y'en a marre génne nañ benn vidéo bu bees bu tudd Fagaru ak collectif bu ñu naan ànd xeex corona génne nañ benn vidéo bu bees bu tudd Na Fi Jóge Bril Fight For en collaboration avec Bass Thioung génne nañ benn vidéo bees bu tudd Nooy Moytoo Corona Pisco The Rise en collaboration avec Manji génne nañ benn vidéo bees bu tudd Stop Coronavirus à ce moment dañoo gis ne les artistes se sont mobilisés pour combattre le Covid-19 c'était votre rubrique Brand News. yeneen ba léegi seen émission Zulu Nation with Ya Hamboy Jek Jam gis ngeen tey ba léegi tey suñu émission bi caaro yi lañ koy tourné comme fii lañ juddoo fii lañ yaroo fii lañ màggee ñu ne confinement moo tax tey ñu confiné wu toog suñu biir kër yi bougé wu ñu moo tax tey xam nga rek ci biir koñ bi lañ ñëwaa gis ngeen ñu déplacé wu ñëw ba ci teen bi parce que caaro yi soo ne caaro yi rek sa xel day dem ci teen bi mu nekk benn boîte boo xam ne ñëpp a ko xamoon ci Sénégal hip-hopeurs yi yëpp moo tax gis ngeen ma ñëw ba ci teen bi toog fi quoi gis ngeen ba léegi mesures sécuritaires yi soo gisee ñu ñëw fii ci teen bi moom mooy regroupement yi comme fii boîte la gars yi dañ fi doon daje heure yi fii da doon am benn babi boo yëpp daje fi loolu mooy wane ne mesures yi booy gars yi sénégalais yi ñu ngi koy respecté comprendre nañ ko gis ngeen tey fekkuma fi benn boy te fii da doon rëpp donc baax na ci sénégalais yi xam mesures yi nga xam ne moom lañ teg muy rassemblement yi gars yi bàyyi leen dajaloo yi amatul dem tour amatul dem génte amatul dem takk donc amatul dem fecci amatul dara donc loolu yëpp ay mesures sécuritaires yi nga xam ne moom la état bi teg moom la ministère de la santé teg pour lu leen di aar donc seen émission Zulu Nation 100% hip hop tey dañuy ñëw pour jox leen ay leçons yoo xam ne franchement ñi nga xam ne daanu fa egg ngeen xam yan mesures la ñu teg donc sénégalais yi da ngeen di dimbali seen bopp dimbali état bi dimbali seen jaboot donc dee leen raxasu ak saabu su ngeen di t-shirt yi utiliser leen mouchoir à jeter sànni ko ci biir poubelle yi yooyu yëpp ay mesures sécuritaires yoo xam ne franchement da leen di dimbali day dimbali ñëpp et puis toog leen seen kër donc balaa ñuy sori dañuy teg suñu baaraam foofu demaat ci beneen rubrique boo xam ne moom mooy rubrique l'invité ak Matador le grand Matador dem Africulture dellu siwaat. This is something special for you. wooy tey suñu émission Zulu Nation dañu doxantu ba Africulture urbaine ñëw seet si un grand boo xam ne franchement dootuñ ko présenté ci hip hop bi mu def fi benn affaire boo xam ne lu am solo la muy teg benn association bu tudd Africulture urbaine donc mat naka waar
waaw nii rek jaajëf. bëggoon naa la nuyu nag mais comme période corona lañ nekk. salaamaaleykum waaw ñi seetaan nii tamit di nuyu salaamaaleykum. oui ñuy nuyu gars yi. mais Mat Africulture depuis kañ la. waaw Africulture on peut dire mi ngi démarré 2005. normalement c'est le démarré quoi en février. Donc idée bi on avait ça bien avant. Dans les années entre 2002 2004. bi ñu njëkkee génn Sénégal dem Belgique. On a vu comment les hip hop bi organisé woo foofu. C'est ça. On s'était dit que ni lii moo manqué ci hip hop Galsen. Donc suñu yàlla mayee kattan geeg mën-mën bi ak parce qu'on avait commencé à tourner waaw dinañ tabax centre. boo xam ni comme nii lay mel comme fondation Jacques Gueux ni mu mel moo tey ñun moo nekk les arts urbains. Donc ci idée boobu lañ dem tàmbalee donc en 2005 lañu nag concrètement avec les inondations tu te rappelles. C'est vrai. À l'époque Thiaroye ni mu meloon ñëpp ñu bëri faire seen kër. C'est vrai. Donc ñu ni dañuy def concert solidarité. pour jàppale nit ñooñu. C'est vrai. ci biir démarche yooyu laa waxtaan ak Amadou Diarra il était maire ba léegi sax mooy maire commune d'arrondissement de Pikine Nord ma koy saluer au passage waxtaan ak moom ba dugg ci projet bi mu ne ma non doo leen xaar tabax centre donc demal ci complexe bi il a appelé Pape Baba Ndiaye l'ancien directeur bi fi nekkoon bi moom maa ngi koy nuyu tamit moom tamit au passage. parce que sans ces deux là peut-être projet bi doon woon judd. dañ doon toog di xaar am moyen tabax centre. donc quand j'ai vu Baba il m'a demandé d'amener le projet il va nous donner de l'espace pour ñu installer ko. Africulture ci loolu la juddoo donc j'ai appelé tout le monde. am na ñu fi daan jot a nekk doon def benn projet bu tuddoon Rab di Moam. ba mu arrêté woon man ne nañu woowaat ñooñu mu nekk continuité. ñi nga xam ne dañu doon fréquenter sama kër ñi nga xam ay jeunes lañu ñi ma xamul ñëpp daal. je les ai appelés pour leur dire que ne opportunité la. ñu am benn infrastructure culturelle ñu jox ñu fa espace. pour ñu teg fa dara maintenant idée yi lii la à la base du hip hop kese mais culture urbaine la et on va travailler avec tout le monde. waaye ñu gis ne challenge bu mag la woon parce que ku fekk début Africulture début nu mu commencé woon ak nu mu mettee woon ba Africulture fu mu toll nii ñu xam ne du liggéey bu ndaw quoi mais depuis boobu ba léegi tamit gis nañ ne tey mënatoo wax seen hip hop Sénégal jéggi Africulture ñu gis ne loolu respect bu mag la quoi donc mën nañu xam ouverture yi Sénégal lu jógee wala sur le plan international wala parce que gars yi tamit dañuy poser la question kan moo nekk ci ginnaaw Matador. waaw ci ginnaaw Matador li ci nekk ay jeunes lañu du ay bailleurs. c'est ça parce que gars yi dañuy tey rek lañu li xew tey rek la ñuy xool mais xooluñu dee avant démb parce que avant Africulture tu sais très bien que ni Matador commencé woon na jénn di dem tourner li mu doon def bitim réew ci temps sax moo ëppoon li mu doon def temps ci Sénégal. parce qu'il fallait bu ñu demee boo de amul benn nëbb boo nekkee sur place en Europe c'est plus facile de trouver des dates et de faire des scènes. alors que scènes yi bëriwul woon Sénégal. donc instant boobu noonu dañ doon entre 2002 2004 bi ñu jënd suñu album dañ ko jënd le jour même ñu dem. ba 2005 dañ doon def temps bu bëri Europe. bi ñu sosee Africulture la arrêté di def plus de temps fii parce que déjà au départ mënoo indi benn ay jeunes rek nga ci ñoo ko ëmb. ñoo xam ne amuñu expérience boobu noonu yëpp. musuñoo jën dem gis leen. mais gëm nañu Matador. donc il fallait que Matador di fi nekk chaque jour tant que Matador rek doon ñëw chaque jour dañ jeunes yooyu dañ doon am espoir toog. jéem a créer dara ci toog boobu nag après je les ai dit que ni il faut ñu yéen wuti ji xam-xam bi. gars yi di dem di defe ji ay formation di ñëw gars yi tooguñu tamit rek affaire bi fekk si leen si. c'est ça ba tey bu ñu gisee ay partenaires derrière man du ma gis partenaires yooyu. c'est vrai jeunes yooyu nga xam ni ñoo toppoon sama ginnaaw gëm rek ay idées yu ma indi nii dem jàng ba am xam-xam bi ba maîtriser ko ba appel d'offre wala fu ñu mën a jëlee ay moyens pour organiser ay activités Sénégal ñu jëli ji ko moi je pense que ni jeunes yooyu ñooy partenaires ñooy Africulture ñooy sama ay partenaires. mais xam nga franchement man respect bi ma am ci yow mooy ba gars yi ñëpp voyager dem toog yow da nga dellu si mais li may investir fii laa koy investir te investissement boobu law na ba comme ni ma ko waxee sànq ay entrepreneurs juddu nañ ci ay producteurs juddu nañ ci ay leneen ak leneen juddu nañ ci
donc Africulture du lu ndaw mais beneen point bi mooy dañuy ñëw ci Matador en personne dafa mel ni nag benn instant Africulture urbaine dafa jéem a noyer talent Matador en tant que artiste parce que depuis lors tamit Matador déggatuñ ko kenn gisatul vidéo bu bees kenn dégg bon ñu bëgg a xam quoi ndax Matador dafa bàyyi musique wala nu mu demee noonu. non jamais man musique may dundal lépp lu fi am tamit damay jàpp ni ci li ma def ci hip hop. moo may expérience boobu depuis BMG 44 ba léegi. wax nga léegi ni gars yi am na ñu toog parce que c'était pas évident de rester ici. c'est ça hip hop bi ni mu meloon jamono jooju. c'est ça mais ñëpp bu ñu demoon tey kon kenn waxatul hip hop ci Sénégal. mën naa yëkkati sama loxo teg ci kaamil waat ko. waaw tey ban génération bi fi nekk ñaata ñoo ciy dundal seeni famille. ñaata ñoo ci nekk ay yaakaar nekk ay référence. waaw su ma demoon ça veut dire que ni kon peut-être génération boobu am na lu ma leen xañ lu bari. waaw donc parce que ñun ñoo leen bëggloo hip hop. ñun ñoo leen gëmloo hip hop ñu koy déglu. c'est ça donc tamit ku nekk am nga sanatu man damaa jàpp ni yàllaa ma nattoo hip hop. nit ñi dañu jàppee ni hip hop daf may kii mais nattu la bu ma yàlla teg boo xam ni dama ko tegoo. ni nag li ma ci war a def naa ko ci def ba fu mu yem. c'est que xam nga la moo ci am solo ci affaire yi. moom mooy gëmloo nga gaay ne ci hip hop en tant que artiste dama war a vivre dama war a dund sama art. cela veut dire que financièrement ma ciy génn. te challenge boobu gagné nga ko ba actuellement acteurs culturels yi nga xam ne ay hip hopeurs lañ ñu ngi dundee seen art. te loolu mais par rapport ak li nga wax. te loolu c'est à saluer par rapport ak la scène. Matador a gën a compliqué li muy dund ci art parce que boo xam nga nit ñi dañuy yore ay structure wala ñu nekk ay artistes yoo xam ne dañu am staff am lépp lu leen wër ñuy liggéey pour artiste bi. même bu artiste bi produirul sax les gens sont là pour muy am actualité. c'est ça mais imaginez on a 24 activités ci année bi. on a publié ça sur internet. début année bi léegi rek xaw ma ñaata activité lañu def ci Africulture te yooyu yëpp je dois dama war a présent. waaw présence bi du dama war a nekk ci kaw scène bi yooyu yëpp mënul naa wax na gars yi damay jouer. mais amul benn bañ commencé ba léegi amul benn boo xam ni mu yëg naa ci kaw scène bi. mais pourtant li tax scène bi di exister maa ngi ci biir bu baax maa ngi ci ginnaaw. mais loolu moo tax nag ñu xalaat ne est-ce que Matador dafa bàyyi musique wala nu mu demee noonu. bàyyiwuma musique mais tamit des fois d'habitude boo xoolee depuis BMG ak léegi. nous on a fait presque 10 ans ci underground wala lu ko ëpp. yow xam nga bu baax BMG. amoon nañ possibilité jénne album ca ba groupe yu njëkk yi jénne album. c'est ça mais dañu mës a gëm ni du jénn pour fës. c'est ça wala jénn pour am buzz. da ngay jénn lu am solo lu am njariñ loo xam ne nit ñi dañ koy déglu. xam ni lii lu ñu liggéey la. BMG ñaari album lañ jénn. coow li muy bëri yëpp. waaw jiyaat koor ak jox ma sa faay. c'est vrai. après Matador lu mu gàtt jénn na xippil xool c'était en 2007 après jénne Vox Populi jénne Réew Gal Nation ak bi may waaj a jénn te loolu yëpp dama ko boole ak liggéeyu Africulture. kon am na buy waaj a ñëw quoi. am na buy waaj a ñëw nii. mais kon xel dal na quoi. instant yi nii nit ñi li ñu comprendre mooy ni ak avant cette technologie bi. dañu nekk di coupe-circuiter logique gu production. parce que production dafa am logique donc moi je ne peux pas me permettre ni damay jënd benn mixtape. ak ni ma xamee luy mixtape et tout. c'est ça wala damay jënd benn EP wala damay jënd benn maxi wala benn single. parce que loolu romb nañ ko ci processus man bokk ci processus artiste ni muy évoluer. c'est ça nous on est des artistes yoo xam ni quand on sort on doit sortir des albums. c'est ça. album la ñu war a jënd te album du compilation de son aussi du dang tey nga dugg studio bi rek dégg benn son bi ne nga enregistré dajale rek ni am naa album. c'est un concept bu ñuy liggéey quoi concept la bu ñuy liggéey. c'est ça ça demande beaucoup de temps léegi Cheikh mi ngi may woo benn son bu ñu doon defar ci album bii nii ça fait 2-3 ans derrière. 3 ans. waaw ñoo lañ ko commencé donc benn bi mu ngi naan 2018. xaw ma naan février 2018 lañ ci doon liggéey date bi exact. fekk ñuy defar ñu ngi ci version live bi di ko defar nii. mu ni ma xoolal rek février 2018 ba 2020. ba léegi waaw. ça fait 2 ans. mais c'est ça donc album dañ koy togg album da nga koy liggéey minimum ci 3 ans wala 4 ans wax dëgg yàlla. bu dee ni dafa am recherche bu ci nekk
mais quand il s'agit de copier les sons wala wutoo originalité wutoo dara jël ay sons yoo jëlee fële rek je peux le faire chaque semaine ma jënne je connais énormément de producteurs mais tey tolloo na foo xam ni je n'ai plus envie de sortir li ñu doon jënne ci comme temps waa BMG wala ma jënne lu war album bu mel ni Xippil Xool wala ma jënne waat lu mel ni non c'est normal musique da ngay ànd ak jamono quoi jënne waat dama war a jënne waat leneen loo xam ni man dinaa xam au moins dina yokk dara ci sama discographie c'est ça parce que aussi boo bëggee mën naa taxaw ci discographie parce que ñu bëri biographie la ñu xam ci artiste mais artiste dafay ni muy amee biographie discographie am aussi dañ koy war daa war a am discographie donc loolu noonu ci discographie bi il faut chaque fois buñ koy soppee ñu xool gis ni am na suite logique ci album yi ni ñuy génne. oui mat ñu gis ne actuellement gis nañ ne am na benn single bu bees bu génn ci sa projet bi ngay waajal mu tudd El Capo donc xamuñu lan ngay cax ci biir El Capo wala. waaw c'est ça maa ngi soog a def émission après El Capo bi mu génneeg léegi. si week-end bii la génn li ñu bëgg a wax foofu. mooy ni li ma bëgg a wax foofu. mais da nga may balaa ngay développer ci El Capo. dañuy dem seetaan vidéo bi. ñu dellu si waat parce que El Capo de tur bi rek day xaw a kii gars yi donc suñ seetaanee vidéo suñ seetaanee vidéo bi après nga doon ñu expliquer quoi. donc dañuy dem seetaani El Capo ak Matador mu def ci featuring ak Is 814 bi nga xam ne moom tamit kenn dootu ko présenter ci game bi dañuy dem dellu si waat quoi. Vera, Nino, Alex, Ino, Fidel, Castro, Escobar, Pablo, El Niño, Al Pacino, Capo de Capo, Wawenyu del Capo, Vera, Nino, Alex, Ino, Fidel, Castro, Escobar, Pablo, El Niño, Al Pacino, Capo de Capo, Wawenyu del Capo, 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 Nanyu El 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 Capo. Jump into drug dose, music junkie like Jock Flow. Campé si by force, make si lexi comme hors norme. Tekki si faux like si Lexus ak Vendôme. Tekki si Lord, no dat si Messi ak Fantôme. Yemba, Numa, Sister, Timfa, Koza, Nostra, 44, Roy Charles. Decibel codeine, music talk we making. Bulay soft we jumping, never stop on mixing. Créé with the def tarix, Sofi Matador Khalifa. Fu ñu hip hop woo ñu nefa, li si des yëpp wër. Li ne si kër, li ne si mbedd, ñun ñoo ñi système bi gedd. Capo del Capo, motherfucker, teewal ba edd. Vera, Nino, Alex, Ino, Fidel, Castro, Escobar, Pablo, El Niño, Al Pacino, Capo de Capo, Wawenyu del Capo, Vera, Nino, Alex, Ino, Fidel, Castro, Escobar, Pablo, El Niño, Al Pacino, Capo de Capo, Wawenyu del Capo, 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 Nanyu El Capo, Capo, Capo. El Capo da nga génn feneen mais tamit lu nice la comme ni nga ko doon développer léegi cela veut dire que cette discographie bi da nga gën a ubbeeku quoi. waaw ubbeeku bi c'est normal. parce que hip hop dafa nekk musique buy évoluer du taxaw benn place. c'est ça. soo xoolee quelque temps derrière on parlait de Dirty South aujourd'hui on parle de trap. c'est ça. mais aussi on a toujours refusé quand jamono bi gars yi di wax hardcore sax on a créé le terme J-hardcore. c'est vrai. J-hardcore mooy ji rap hardcore. donc bi nit ñi di wax trap moi j'ai allé chercher ci concept bi ma lay wax nii trap traditionnel rap traditionnel. c'est vrai. wala bi nga bokk traditionnel musique. c'est vrai. nga jël musique traditionnelle ay instruments traditionnels ñu joué ko ak biitu trap. c'est vrai. mélange loolu mooy concept. mooy recherche musicale bi. waaw recherche bi c'était ça def de sorte que muy sonné trap loo xam ne lu actuel la mais aussi avec des instruments traditionnels donc mooy boo xoolee ci son bi. fond musical bi lépp balafon la. c'est vrai. après nag voilà booy yi door a ñëw ak le rythme trap bi si kaw. vraiment mu nekk tamit benn ancien matador
ak benn new school. voilà surtout foofu sax muy lu traditionnel ak lu moderne. foofu sax laa bëggoon ñëw pourquoi le choix de Is parce que gis naa ne léegi mënoon nga def featuring ak benn Awadi koo xam ne yéen a bokk même génération mais da nga ñëw ci nouvelle génération bi booy nga xam ne tamit marqué nañ seen temps nga ne bàyyil ma def ak son ak Is quoi. c'est parce que souvent j'ai l'habitude de dire d'entendre gars yi di wax booy yi joxatuñu lu ñu soxla. booy yi rabatuñu wala kii si booy ñi ngi rab. mais seen rabu jamono la ñuy rab. c'est ça mënuñu rab suñu rabu jamono. ñun ñi ñu daan daaneel di leen bégal. booy yi mënuñu leen a bégal ñun booy yi ñi ñuy daaneel di leen bégal. ñun ñi day metti pour ñu bégal leen. léegi nag il faut ñu jéem a def ba ñaari public yooyu. ñaari rab yooyu ñu jéem a xool ni ñuy àndee ensemble. et puis voilà Is la tombeel. J'ai envie de faire des featuring avec les jeunes. xam nga mais tey peut-être dinañ xaw a jafe. c'est ça li ñuy bouger bëri nañ ay projet parce que ñoom fi ñu ne jamono bi ñu tombeel moo gën a metti parce que ñoom pratiquement il faut que chaque fois ñuy jënd lu bees. ñuy génne lu bees. bokkul ak man mën naa toog benn 2 ans 3 ans di garder xam fi ma taxaw di xool nu ma ko yéegale di liggéey ci projet mais ñoom dañu. machine la boo xam ne chaque fois il doit produire. parce que façon musique bi ñuy def nii du musique boo xam ne da nga koy def. c'est ça xaar 2 ans dañ lay fàtte. donc ils n'ont pas beaucoup de temps comprendre nañ loolu et featuring bi c'était juste pour montrer que ni. man ni mu nekk Is mënoon na nekk Dip wala keneen ak keneen. parce que man pour man c'est la jeune duñu génération sax bi topp ci ñun. mais génération boo xam ne pour leur montrer que ni on a du respect. par rapport ak ñoom li ñuy def. parce que nag Matador di def featuring ak n'importe qui. mais Mat lan ngay tàggatoo téléspectateur Zulu Nation yi nga xam ne ñoo lay seetaan sur la RTS 2. waaw téléspectateur Zulu Nation yëpp li ma leen tàggatoo mooy ni di leen wax ñu déglu jiwaat son bi bu baax. El Capo bi parce que lu ñu codé la. c'est ça on a parlé de ay turu mafia kii yooyu mais si beneen sens lañ ñuy waxee. ci benn sens figuré la quoi. voilà donc et puis ñu xaar album bi. di leen wax ni leen Zulu Nation bi peut-être si seen émission là mais je pense que ni sama émission la parce que quand on parle de 3e pays hip-hop alors que la Zulu Nation amu fi lu koy représenter lu dëgër peut-être émission bi war na mën a tax am na ñu ma xam ne ñoo xam ne ñu ngi ci gëstu di ci dem. mais dëkk bu am hip-hop dëgg comme Sénégal. lu mel ni kuréelu Zulu Nation war na fi am parce que souvent ñoom ñooy gérer la culture en général. c'est ça hip-hop donc di leen shout out ci tour bi déjà. parce que sans la Zulu Nation hip-hop du exister. c'est ça. peut-être culture bi yenn branche c'est ça restructurer waat ko quoi en général c'est ça. peut-être du exister. c'est ça donc quand on dit Zulu si album bi am na ci son bi nga xam ni moom ci outro bi j'ai parlé de Zulu Nation parce que. c'est ça hip-hop la ñuy dund. c'est ça xam nga donc chaque fois damay utiliser des termes yoo xam ni c'est hip-hop pour nit ñi xam ni hip-hop daa am fu mu bokk. donc gis ngeen le grand Matador l'incontournable Matador la ñu recevoir tey doxantu ba Africulture ban ñëw ci biir studio bi doon développé ak moom ci lu bëri lu ko dalee Africulture ba ci moom ci carrière am tënk ko yëpp xam naa ne kenn dootu la présenter grand public parce que Matador turam waxatuma Sénégal rek mais génn na kii bi donc c'était votre rubrique l'invité ci seen émission Zulu Nation. yes sir yéen ba léegi seen émission Zulu Nation with ya Hambo Jek Jam yes sir tey ba léegi ñu ngi fii di def benn émission muy dope di nice mais ba léegi ci côté sensibilisation la ñu nekk waaw bëgg population bi franchement ñu respecter les mesures sanitaires yi nga xam ne ministère bi moom moo ko jël moom moo ko teg soo xoolee tey coronavirus dafa large su ngeen xoolee ci àddina bi li muy rey nu mu bëree ngeen war a xam ne Sénégal amul doole bi du ndam du dara yàlla moo ñu suturaal ba léegi état bi tamit joué nañ ci rôle bu large boo xam ne franchement c'est à saluer docteurs yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk ak ministère bi franchement gàcce ngaalama parce que ñu ngi ciy def liggéey bu am solo tey tëj nañ frontières yi ci kaw ak ci suuf ci oto yi fépp foo xam ne nit mën na fa jógee indi feebar bi foofu gars yi maîtriser nañ ko téye nañ ko léegi nag li ëpp solo gën a dangereux mën a lawal feebar bi moom mooy la transmission communautaire
la mooy transmission communautaire moom mooy man Dieg Jam ak sama population ak sama waa kër cela veut dire population bi nga xam ne voyagé wu ñu demuñu dëkk ñu ngi ci biir foofu la liggéey bi war a nekk moo tax ñu naan tout le temps gars yi toog leen seen kër day leen raxasu day leen utiliser mouchoir à jeter su ngeen di ticho parce que booboo gën a graaw parce que yow mi nga xam ne yaa toog sa kër mu leer xamoo ndax feebar bi jot na la wala talu la ngay ticho li yëg na yaa ngi am looy yëg sa yaram franchement demal nga woote 800 00 50 50 gars yi ñëw jël si la yóbbu la xool la parce que soo koy làq feebar boobu dina indi jëyee ci sa biir kër dina indi jëyee ci sa biir koñ dina indi jëyee ci sa population donc balaa ñuy sori dañuy dugaat ci beneen rubrique muy rubrique top 10 comme ci période confinement la ñu nekk ñuy wax ci Covid 19 ngeen gën ko xam ci coronavirus donc dañuy teg ay vidéo yoo xam ne benn sélection vidéo boo xam ne vidéo yoo xam ne 100% coronavirus sensibilisation la This is something special for you. ñun suñu yeewoo sangu ba set am na ndox xeex virus corona raxas dëkkukaay yi jiital sell ba set am na ndox xeex virus corona ndax fagaru gën faju am na ndox xeex virus corona jógal sa kër bëgguñu jafe-jafe benn meetar waroo ko weesu ngir yàlla boo ma gisee bul ma laxasu joxe loxo bi nañ ko bàyyi te di ko raxas ba mu set buñ ci taay benn meetar waroo ko weesu ngir yàlla boo ma gisee bul ma laxasu joxe loxo bi nañ ko bàyyi te di ko raxas ba mu set buñ ci taay ñoo ngi si guddi gu bët setagul nit ñoo ngi si njàqare Sénégal fagaru leen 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 Coronavirus nento da mi hala nima mi hala nima nento da mi hala nima mi hala nima nento da mi hala nima mi hala nima nento da mi hala nima coronavirus nento da mi hala nima may de wala tak dan lu ñew ku star yo alla dan rentade woni safaro yebara sabi yimɓe fo jiddu bala ari bone ari nena sari hakkillaji koko dari nena raba ɓiɓɓe adama ne wara elani arabi wopande bale ɓerande ɓe sunwaji fo o wari genale mbarode duna ala sikki wuri ko goski korna fijirtake ngume lawƴende kake ko veris bondomo welsintake soɗo juuɗo seeɗa ñaama ñaw wona cellal so leydi ala doole rentade te e ballal ala wanma waɗi ñaw a tini hoore no muusa tinno noddu haal numéro feere mo jiita o woni ko hôpital reno wiide ha ɓooye ne ɓeydo sa loxo set sa lépp set bul nuyu kenn bul lëng kenn bul génn kese ndax bëgg a génn bul sëkkat fépp fu jege kenn sëkkat fee bopp buy métti njëkk a feeñ soj problème mu nooy senn sa bakkeen sëkkat fee but buy métti malaise feeñ du rey nit ku ñuul si ñu xamul dëgg ak feeñ sa loxo set sa doom yi set bul nuyu kenn bul lëng kenn bul génn kese ndax bëgg a génn bul sëkkat fépp fu jege kenn sa loxo set sa lépp set bul nuyu kenn bul lëng kenn bul génn kese ndax bëgg génn xeex ak coronavirus microbe jàngoro la du nit àdduna nekk ci combat du gis ku muy xeexal niro naag grippe nañ éviter contact physique xajul Grand Yoff Colobane Pikine tax ba ñu annulé programme yu siw tax ba ñu foog ne adunaay tukki médecin sonn na ci li amul vaccin ordonnance tamit
mu ngi rey day toroxal nit yi bu ñu toogee dina bëri ay victime seet ci sa askan seet ci sa bopp tëju te bañ a seet ci sa mbokk julli sa makkaan mees ci la bokk xeex ko mu jeex mbir yëpp mën a dox masque saabu antiseptique musiba balala buur yàlla def si jàmm ñi si ñàkk nafsu rest in peace ñi si jota tëdd bu si kenn def jàngoro bi dafay wàlle lu mën a rey mag du yàgg xaale coronavirus nee na du baale waaye yàlla moo ko ëpp doole li musiba balala buur yàlla def si jàmm ñi si ñàkk nafsu rest in peace ñi si jota tëdd bu si kenn def jàngoro bi dafay wàlle lu mën a rey mag du yàgg xaale coronavirus nee na du baale waaye yàlla. En Chine, le bilan s'est alourdi, 17 morts et 444 malades. La transmission d'homme à homme est avérée. Un marché de poissons de la ville de Wuhan, dans le sud-ouest de la Chine, serait le foyer de l'épidémie. Après le Japon, la Corée du Sud, la Thaïlande, Taïwan, l'Australie et les États-Unis ont annoncé un premier cas de maladie. L'OMS s'est réunie à Genève pour déterminer s'il y a urgence de santé publique de porter un tarif chômage. yow fagaroo gën faju ñu ànd bokk xeex coronavirus bi xoogaleku leen yéen ci balaa ngeen di lakkale ndax feebar bii moom dafa lakkale te kat mën naa dal ku ne mag ba ci gone looloo tax feebar bii dañ ko war a teel a bale na abale fexe nag di surveiller seeni xale ndax lii dafay wàlle te bu xasee ba dugg ci benn gàlle moom du bàlle foog ñëpp jot si nanu jël suñuy matuwaay sol suñuy masque. yow laay sinon naka waar gëjoon fi lool ma ne tey naa jaar jox ma loxo jaay ma tàngal bi juróom yow laay nuyu de jox ma say juróom. wala boog naka waar mais gëj nañ ñu gisee loolu maa ngi jaar ma jàll tàngal bëggee mbaa yupp crème nga bal ma joxe loxo bi mbaa du blem. yow yaa neex trop doof trop yaa xam li ngay soof trop virus amul dama ko fiis ñàkk kersa ba mel ni teewu timis. yow jikko sénégalais nii la demee ay ponkal li nit ñoo fi yor xelu xale day kos alimet indi fa di jëfoo bàyyi bal la kale naana wuy sama ndey. sa masque bi waxaax man gëw ma corona man dafa amul dégg loo ma dee dem fu ma neex dara du ma tee. yow virus bi du foggam ko bis ni ki tey li leen bay àdduna bi te ki di rey am yóbbaaleel masque bi man la ko may te ki savon antiseptique bi bu ko fay. dafa reyul kenn intox la rek mani nga tee say masque ngente yi amul teg suñu tëj école yi fi gàllankoor da ngay rebat. man gëma ko woon ay fola ko tegoon feebar baa ci réew mi ko nañ ko jàppe noon gën a seet sell wàññi ay génn toog ci biir kër yi ni ko Chine defee woon waaye bu leen ñu fonto lu jóg ngeen jàppe koy fo dàkkanteeg police tali bi luy ndayu lor wax nañ ba sonn nga lor sa bopp lor ñu toog leen seen kër yi waaye dimbali leen ñu léegi ñoo ngi nii kaa yi gën a bëri fii bu nekk lim bi yokk xawma lii lan la nii nañ wàññi kenn bi di raxas loxo yi nuyoo salaamaaleykum rek doy na ci li nañ ci teel a jóg bala mu yegg ci suma yëgoon ànd jële ko fi bu ñu fowe suñu bakkan waay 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 dan faju feebar baa ngi ci réew mi ku ne la mu gis ngeen vidéo yi nu mu naayisee nu mu dóopee xam nga rek yëpp nag ci sensibilisation ñu gàcce ngaalaama artistes yi nga xam ne dugal nañ ci seen loxo parce que artistes yi tamit mënoon nañ toog croiser les bras parce que ni artistes yi def ba dugal seen loxo xeex corona bi noonu la population bi tamit war a jógee xeex corona xam ne li ñuy def pour ñoom la soo sentir tamit sa yaram di tàng ngay feebar cela veut dire que ngay soj di tichooli di sëqët di sentir ay mal de gorge wooteel
800 00 50 50 wala nga woote 15 15 ay numéro gratuit la doo fay dara soo amul crédit sax da ngay woote. C'était votre émission Zulu Nation with your homeboy Jek Jam and me old. This is something special for you. Zulu Nation, Zulu Nation, Zulu Nation, Zulu Nation, Zulu Nation.